doti ay niiru xewal ay neeku xewal ay niiru teranga ay niiru teranga martabak dayo martabak dayo ci kaw sayyidina muhammad ci kaw sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam muhammad di jëm jo xamne ne muhammad di jëm jo xamne jigen mustameñ lu melni mom jigen mustameñ li melni mom te jigen dotul meñ abadan ku melni mom te jigen dotul meñ abadan ku dul mom kenn la won ci mbindaf yalla ne kenn la won ci mbindaf yalla dotul tollan ci koti mukk dotul tolente kul mukk ku musedd da nga am ku muhammad seddul wallahi do am ne giñ na ci borom bi do am ku am yonent bi ne ki am yonent bi ñako dara ñako dara way ku ñak yonent bi way ku ñak yonent bi amoto dara amoto dara yalla nañ yalla may yonent bi sallallahu alaihi wasallam sang bi neene yalla nañ yalla may yonent bi sallallahu alaihi wasallam ma ngi ziyare bokk yi ne ma ngi ziyare bokk yi di len sante di len sante di len sargal di len sargal di len tatagal di len tatagal di len mastaw choono di len mastaw choono jaajef ne jaajef te bu len waccagum te bu len waccagum gis na ñepp ne gis na ñepp wol reey way jur bi wol reey way jur gi ca mam ya ca mam ya ca baye ya ca baye ya ci ñun suñu jëm yit ci ñun en mom ci jëmam ak ay jabotam kol reey ne kol reey yeb besat na tax yeb besat na tax def ngeen li ngeen mun def ngeen li ngeen mun ba def lu ngeen munul ba def li ngeen munul yalla na yalla may leen du su sen jor te ya rabbi fang benen ne yalla na yalla may lu su sen jor ya rabbi yalla musal leen ci yaqku ak yaqule yalla musal ñu ci yaq ak yaqule njobot gi yalla ñu tekki njobot bi yalla nañu tek yalla nañu dund ci l'islam yalla nañu dund ci l'islam de ci ngam yalla de ci ngam yalla dekki and ngeermandem dekki and ngeermandem amna ko mun nako sañ nako ne amna ko mun nako sañ nako yalla nako yalla def ya rabbi sang benene yalla nako yalla def ya rabbi amul kenn ci doomi adamay ne amul kenn ci doomi adamay budul sagom budul sagom gamo gi ak li ci aju yeb ak li ci aju yeb ñom ñokoy def ñom ñokoy def wallahi def ngeen ko ne giñ na ci borom bi subhanahu wa ta'ala def ngeen ko de ku doon def deureum ku doon def deureum tag na ci juroom ñent tag na ci juroom ñent muy fukk muy fukk ci seen alal ci seen alal seen dem dik seen dem dik seen kaddu seen kaddu seen yene seen yene be lepp jagna be lepp jagna yalla yalla jagal len ya rabbi sang bi neene yalla yalla jagal ñu ya rabbi hormat sayyidina muhammad bi hormat sayyidina muhammad xébal wi len dara ne xébal wi len dara kenn ku nek kenn ku nek famu tollu famu tollu nam ci tollu nam ci tollu gëreem nañ ko gëreem nañ ko yalla nako yalla gëreem ya rabbi ne yalla nako yalla gëreem ya rabbi jay sayyidina muhammad jay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam amna kuñ doon wax abu lahab ne amna kuñ doon wax abu lahab bay tax la ci sayyidina muhammad ne bay tax la ci sayyidina muhammad way ngir mbonam me way mune ngir mbonam ak yeesam ak yeesam yalla wacce na sa sar yalla wacce na sar ci alquran ci alquran de ko suratu tabat yada abi lahab ni tudde ko suratu tabat yada abi lahab te moy suratu mimasat te moy suratu mimasat yalla nan tabat yada abi lahab ne yalla nan tabat yada abi lahab diko ngagn diko ngagn ben ngagnale njobotam ben ngagnale njobotam te mom te mom ak wayjur yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ak wayjur yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ben goor mo len megn ne ben goor mo len megn dum abdul muttalib bi abdul muttalib waye be mu faato ne waye be mu faatu amna kuko gis amna kuko gis ci pak bu rafet ci pak bu rafet
mu nek ci banex mu nek ci banex mu nek yo abu lahab mu nek yo abu lahab sambon gi sambon bi ak sa doyede gi ak sa doyede bi ak ngagn gi la yalla ngagn ci alquran ak ngagn bi la yalla ngagn ci alquran banex bi foko jele ne banex bi foko jele mu nek ko mande mu nek ko mande lu bon lo xalat lu bon lo xalat defna ko ci sayyidina muhammad defna ko ci sayyidina muhammad mak sama njabot mak sama njabot waye ne waye bama faato safara la nekkon waye bu wéru gamu taxawé yalla da fay dindi safara ci man may banexu benene ñu ne abou lahab lu waral lolu mune be yonent yalla muhammad juddo ne be yonent yalla muhammad juddo sallallahu alaihi wasallam sama ben jambu jigen ne fa ben jambu bu jigen ñu ko tuddé suwayba ñu koy tuddé suwayba dafa dik ne dafa dik begal ma ne sa rak bi demon sa domi mbok mi demon allah ne sa domi mbok bi demon allah moy abdullah mu dess fofu soxnam simi bayon mu eumb wasina muneko lumu am muneko dom ju gor muneko demal gorenala ngir ling ma begal ne aminatu amna dom ju gor ben mbekte bobu lako yalla di fayé kérok bamou dé bayoumal qiyamati sa suwéru gamou taxawé mbugalam jeex dotul am mbugal bewéru gamou jeex tang bi nénen na ngén dess ak li len yalla jox ku téy sa kurus nek téy sa kurus def ko muy sanda wallahi mardou la ray nguur gi kuñu dox sen deulum nguur gi da nga yakule ele kuñu yakule da nga yakule nañu dess ak liñu yalla jox tang bi nenen na ngeen dess ak li len yalla jox ku tey sa kurus nek tey sa kurus def ko muy sanda wallahi mardou la ray nguur gi kuñu jox sen deureum dañ ko fulli sa der da nga wax mba nga def kula abal ay bot xol la fako neex de tay tangé bi néne tay serigne ci dañu dajalé talibé duñu wax yalla duñu wax yonent bi sama mam sama baye président néna ministre néna ñi ñoy ñan tapale be yek fen be yek nga and ak ñoom elek yalla dina la jeppi sayyidina muhammad jeppi la daraja kesse ngay dessé waye barka demna lijaba demna qabul demna tawfiq demna nadante rek mo fi nek dana la brancher nga brancher sa bop yalla dimbalé tangi benen yalla dimbalé cheikh ahmad bamba mustakham lolou baye musuko xam alhaji malik musuko xam mam abdullah ñaf xamuko goru yalla ci rewmi ci liñ doon dundu jangale sen tol sen jakkay di xamal goru yalla li rek mo doon seen liggey tang bi ne li rek mo nekkon seen liggey waye tak kala bu toll ni fam soufi manakibiha ne waye tak kala bu toll ni fam soufi manakibiha jeemo jakka ja mitin ba ngay jeem julli wo tisba julli wo takusan julli wo ge ne yalla yana chalid nga de
yalla yalla dimbalé tan bi néna yalla yalla dimbalé li ñu am nañ ko jël né li ñu am nañ ko jël ñu def ak sayyidina muhammad def ak suñu borom def ak gor yalla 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 fay la tan bi néna yalla yalla fay ya rabbi oustad yi gërem na len né oustad yi gërem na len li ngeen def ci njabot bi gis na ko né li ngeen def ci njabot bi gis na ko yalla yalla fay la yalla len yalla fay nguur gi nak né nguur gi nak kom patax patax ngeen ba son kom patax patax ngeen ba son ligel len touti nak né na ngeen gor gorlu ligey touti wax rek né wax rek wax rek wax rek yalla yalla dimbalé ñu yalla yalla dimbalé ya rabbi jay sayyidina muhammad jay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam nañu ligey rek né nañu ligey rek wax yi bari na waye du yag mukk ne waye du yag mukk be yalla fay wax be yalla fay wax baye jeuf baye jeuf yalla ñu yalla xir ci bopam sang bi neene yalla ñu yalla xir ci bopam yalla buñu yalla bol ak sheytane abadan ne yalla buñu yalla bol ak sheytane abadan na ngeen gor gorlu ne nañu gor gorlu fiñu jëm buñu jëm tapet bokku ci tapet bokku ci kuy ragal bokku ci kuy ragal bokku ci kuy yakamte bokku ci kuy yakamte bokku ci yoon bi le yoon bi ne yalla kesse ne yalla kesse yonent bi kesse yonent bi kesse dañ la sonal de han gor yalla bi na dañ la sonal de waye luñ la xagne ne waye luñ la xagne te xagne la yalla te xagne la yalla alhamdulillah rabbil alamin ne alhamdulillah rabbil alamin sen tabakkali ne sen tabakkali yeb dana musa jeex ne yeb dana musa jeex ana buri fi nekkon ne ana buri fi nekkon modibo kayta ne modibo kayta ben gor musu ko xol jak ben gor musu ko xol jak budu nga wacc sa bot budu wacc bot tay fof na ci biir ne tay fof amel ne ci gine bu doon wax dafa lox fara ja day lox ndax degati ngeen ko ndax degati ngeen ko ana sengor ana sengor ñom lamine koura ñom lamine koura ana bless diagne ana bless diagne ana ngalando ana ngalando ñi ne ñi ño gëna bon demin ño gëna bon demin yaguñu yaguñu wayuñu wayuñu seen bir di wey seen bir di wey yalla yalla xir ci bopam sang bi neene yalla yalla xir ci bopam guddi gi sori na ne guddi gi sori na ñu dajal sharif sen adiya mu ne ñu dajal sharif sen adiya ngeen baye ciow bi ngeen baye ciow bi alal bi alal bi alal sayyidina muhammad alal sayyidina muhammad la nañ ko jox ay setam nañ ko jox ay setam ñu wey ci gamu ñu wey ci gamu bi tabal bi tabal bi soxlañu fi kenn andi fi dara ne soxlañu fi kenn andi fi dara li yalla bëggona andi andi nako jeexna né yalla yalla bëggona andi andi nako ba bare jeexna bu yalla xasse may né bu yalla xasse may nangok bañ mo ci yam nangok bañ mo ci yam da fay def rek da fay def rek kon yalla nanguna sang bi né né kon yalla nanguna kenn mënu ci dara kenn mënu ci dara ñi nak sen ak maam la sen ak maam la dajalal len ko dajalal len ko jox len ko jox len ko sen defaru mu ngi ci sen defaru mu ngi ci sama defaru mu ngi ci defaru mu ngi ci yalla yalla dimbal len ben eh bu mu ñib sebe legi amul fenn fu may dem amul fenn fu muy jëm ci samay jotay ci ay jotayam bu duñu ngi and ak man rek be duñu ngi and ak mom rek ñu mëna yeksi ñu mëna yeksi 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 ñu mënta yeksi ñu mënta yeksi ñu jotale len ko ñu jotale len ko yalla yalla fay len ya rabbi ang bi neena yalla ni yalla fay ya rabbi sen pakka ba yalla dolle ko nataay ne sen pakka bi yalla na yalla dolle ko nataange jay sayyidina muhammad jay sayyidina muhammad mangi ñu waara ju dunya ne mu ngi ruñu waara ju dunya julli juma ji direct lañ ko def julli juma ji direct lañ ko def gamo gi direct lañ ko def gamo bi direct lañ ko def dulluñ len defal né dulluñ len defal dulluñ len waxal
du luñ len waxal sen bëgg yonent bi sen bëgg yonent bi sallallahu alaihi wasallam mo len ci xir mo len ci xir yalna yonent bi feñ ci ñoom ne yalna yonent bi feñ ci ñoom ñepp xamna yonent bi feñ na ci ñoom be ñepp xamna yonent bi feñ na ci ñoom jaay sayyidina muhammad bi jaay sayyidina muhammad naka non wa sidi fm ne naka non wa sidi fm suñu mbokk tak der yi ne suñu mbokk gendarme mi tak der yi sant nañu len ne sant nañu len ñun ñepp ñu ngi sol yu oyof ne ñun ñepp ñu ngi sol yu oyof ngelaw diñu laal fiix mu neex ngelaw diñu laal fiix mu neex ñom ñu ngi sol yu dis ñom ñu ngi sol yu dis ca dal ga ca dal ga ca mbuma ci mbuma ca mbaxana ba ca mbaxana ba ngir sam ngir sam xeyru sayyidina muhammad xeyru sayyidina muhammad yalla yalla sam len ya rab sang benene yalla len yalla sam ya rabbi sen njabot sam sen njabot fatu ñu ken ne fatawul ken ci zahir bi ci zahir ci batin bi ci batin yalla yalla kawel len ne yalla ñu yalla kawel yalla yalla kawel yalla ñu yalla kawel kawé bu and ak soufé mu kan do kawé bu and ak soufé mu yalla ngeen yegg daiman abadan né yalla nañu yegg daiman abadan yegg bo xamné wacc amatu ci gannaaw wacc amatu ci gannaawam jaay sayyidina muhammad jaay sayyidina muhammad nañu yeuramanté sang benen nañu yeuramanté bëggante bëggante hormalanté hormalanté yaangi ngañ nit né yaangi ngañ nit sabatin sabatin bu ko yalla feñalon bu ko yalla feñalon sa anam han sa anam moy gëna bon anam kokol moy gëna bon anam kokol ku teugul bamel ku teugul bamel dara wessugul dara wessugul ki jéggegul geej ku jéggegul geej jarul muy rek ki lab jarul muy rek ki lab ndax xamul na ndax momi dana lab ni kala di labé ndax xamul na ndax momi dana lab ni kala ni mu labé buñu gissé ku bon né buñu gissé ku bon ci suñu xalaat ci suñu xalaat nañu ñaan yalla nañ ñaan yalla ko nax bi ko nax ba mu set selal selal yomi ba sang ni na yomi ba sangoro bi sangoro ngeenelu yalla la ngeenelu yalla la ki nga na dafa bon ne ki nga na dafa bon du doye dem du doye dem mandok yalla la mandok yalla la yalla yalla dimbali ni sang be neena yalla ñu yalla dimbali jaay sayyidina muhammad jaay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim